jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci 1TDR Média ak sunu xalaat TV tey nag ñu ngi fii ci Yeumbeul Asegna fekk si fi Diop 2 programme le 22 décembre mu war a dox diggante ak Mor Kang Kang Fallou Ndiaye le numéro 1 Fallou Ndiaye le prince de promoteur tëgg ko mu nekk nag bis bu rëy boo xam ne ñaari mbër yi jàkkaarloo nan fële ca Bantamba TV mu neexoon trop Diop 2 demoon na tukki ñëwaat Mor Kang Kang tukki na ñëwaat combat la boo xamante ni daal dafay nar a neex nag Diop 2 nag mi ngi nekk ci 11 combats 11 victoires 3 février 2020 la dugg ci làmb diggante rëm ak la sa ndeer daan saakees bu ndaw daan Cheikh Boalo daan Sores daan Siteu bu anti far bu jar caatu ngéwél jeex jàmm Siteu bu ngor waaw Kelem Maso 11 combats 11 victoires te li ma ci gën a yéem dafa dem ci mbapat ni def fa 12 combats 12 victoires kon su bëree mbër la su bëreewut mbër la maa ngi lay bëggee Diop di la nuyu bàyyi la nga nuyoog ñi ñu suivre. xaarimanta maa lay fay di sant yàlla baax di julli Seydina Mouhamed sang-sangi di sant suñu ñaari waajur bu baax di nuyu sa site ETDR sunu xalaat TV xam nga di nuyu waa Yeumbeul tamit benn barak Kër Massar Malika ñaaxarab Tivaouane Peulh xam nga parcelle 1 ba 26 xam nga di nuyu tamit waa Thiaroye waa Guédiawaye di nuyu sama am di jàmm waa diaspora bi sama xarit sama mag Zungule maa ngi koy nuyu au passage xam nga di nuyu ay soxnaam tamit di nuyu waa Yeumbeul di nuyu assistance bi suñu waa école xam nga di nuyu suñu kosu Mor Fall kosu Boy Niang kosu Saloum sama turandoo Diop 1 di nuyu Sakas bu ndaw sama mafia bi xam nga ñoom Mor staffu Diop 2 bi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal di bëgg ñëpp. mais foo toll ci wàccaa bi jour si mooy 10 combat bi le 22 la foo toll moment bi nii. waaw moment bi instant bi noppi rek waaw ndax la doon waaj ay weeri weer ba yàlla suñu borom def mu des ay fan kon mun naa ne fa waaj amatu fa pare fa am waaw xam nga di ñaan suñu borom yóbbuñu si ak jàmm suturaal ñu may ñu ndam bu rëy si kàttanu yàlla ak mbaaxam. ki ngay dajal di adversaire boo xam ne dafa mën a bëre bi ngay toll ci moment bi tolloon na 11 combats 11 victoires nekk xale boo xam ne Bawol dafa am ci moom yaakaar est-ce que xam nga Mor Kang Kang. waaw moom dafa nekk ndaw rek ma nekk ndaw muy bay waaram may bay sama waar ba yàlla suñu borom boole ñu te it jàmbaar la man jàmbaar laa waaw fu mu toll nii daal mun naa ni wax ci jaaratul muy bëri waaw ndax looy bañ bu ñëw rek bu ko appal bis te nii may waxee bis bi daanaka mu ngi suñu kanam ñu ngi dox jëm ci bis baa ngi dox jëm ci ñun kon boog mun nañ ni foofu yàlla suñu borom dong nga fa des te ñu ngi ñaan suñu borom suturaal ñu may ñu ndam. mais confiance bi ngay dégager adversaire bi la wala bis bi moo toll noonu. non man ku ma xam ni man di ma nekk booy ba léegi dugg si wàllum làmbu confiance laay demee musuma jël combat da si am xel ñaar combat bu ma jël damay gëm ne combat bi dama ciy génn te incha allah rabbi gëm-gëm boobu ma am noonu laa koy continuer ba génn ci combat bi génnaat yeneen ak yeneen incha allah. mais combat bi da nga ko jël ñu bëri ci amateur yi ne Mor Kang Kang mu ëpp doole mais bi ma la gisaatee nii démb doole daa mel ne dafa xaw a tolloo suma jumla. waaw mais gars yi wax Mor moom ëpp doole ñun dañoo xamul yàq xamuñu nit parce que njoor rek doole la Mor mënu ma ko sut mooy ëpp doole mënut a ne te maa ko gën a féete xale waaw kon mun naa ni boo imagé si image yooyu noonu rek xam ni tey doole en plus xale koy am waaw te man dama dugg si làmb mais dugg ma si ngir jël combat ñu may néewal doole góor ëpp ma doole nee naa at mi ak at ma ca topp góor mënu ma ëpp doole te lu ma gëm la te lu am la te bu ma bëree par da nga xam ne Diop li mu wax ne lu leer la incha allah. mais ci ay waxam moom bi mu tukkee dem Maroc ñëw dane moom li mu seq yow leen rek la muy duma est-ce que duma Diop 2 loolu. loolu xalaatam la rek ndax bu ne day duma Diop 2 moom waxi mbër la man tey jii Mor amul lenn loo xamante ni baa nga koy bàyyi xel ci moom ba mooy duma nit boo koy duma day fekk nga mën ko koo xam ne mënoo ko ëppoo ko doole. mënu laa duma. loolu daa mën a ne Diop di nga yàq gis mbër duma ko ci làmb. incha allahu rabbi. mais moom da ngeen def signature ma gis la nga ñeme ko lool mu ñeme la te moom nee na combat bi du mat sax 5 minutes yow combat bi day yàgg wala dafa day gaaw. lu mu gëm la wax rek man ma wax li ma gëm moom bu ne combat bi du mat 5 minutes rek dina mat 5 minutes loolu moom la waaye bis baa bu ñu si eggee jàmm ak salaam bu le 22 décembre ba at bi génn sama diggante ak moom lu mu laaj dama koy def te incha allah rabbi yàlla dama may ndam ci bis boobu bu neexee yàlla. xeex wala bëre. damay bëre lamb ji xeex ak bëre ñoo fa am boo xeexul bëre woo demal nga ñibbi. mais moom nee na moo dàq bëre. loolu dañ ko bàyyi ci amateur yi dinañ ko jugé. amateur dinañ jugé kan moo dàq bëre ma ak Mor mënu ma dàq bëre si lamb. wala mobilisation bi surtout. wàllu mobilisation bi ku ne xam ne ne arona gis fi waa fii lu fi xew nii entraînement mu mel nii. répétition dong la ak entraînement xam nga gars yi ñëw te man gars yi yàlla suñu borom moo boole ak ñoom nekkul ma ak ñoom du ay cadre lamb du ay cadre dara man lu ma xewle su ma tourné gis leen ñu yëg ak ñu bañ koo yëg mais loolu ndimbalu yàlla suñu borom la te it mun nañu jikko ju rafet moo gën lépp looy gisee àdduna mun nga luye ay siège luye ay basse mais doomu aadama yi kenn mun leen luye man fii ñi fi nekk ñëpp nee naa la ñu si ëpp mun naa la wax kii nii la tudd parce que dañ ko dund
mais moom it tamit nee na yëmbal fii ëppale woo fi dara am na fi mbokk am na fi supporter est-ce que loolu tamit du def pression ci amul problème loolu du benn problème man bëri naa ak mbër mi rakkam faral ma mu ñëw signature bi ni ma sama rakk sax yow la faral mais loolu si dara. Mor mun na am supporter fu ko neex man maa ngi am naa supporter partout man kër goo dugg bu ma doom bëggul yaay bëgg na ma bu ma yaay bëggul papa bëgg na ma bu ma papa bëgg na ma kër goo mën di dugg si àdduna laa wax àdduna képp kuy suivre lamb di topp lamb kër goo mën di dugg même bu nekkee benn nit sax ma nga ca kër ga bëgg na Diop 2 loolu yàlla moo ko def du mën du kenn suñu borom la mais loolu dañ koy nangu Mor fu ko neex dafa am fans waaye man fu ma neex la am fans loolu tamit si laa mu lañ ko fekk. signature ba. waaw vendredi la le 13 dernier face to face incha allah maa ngi Mor di woowaat waa yëmbal ñëpp rek di leen wax ne arène nationale ñun mun nañ bu ñu doxee sax dañuy dem ñu si woo bépp fans borom soomi waaw te képp ku ñëw ngeen daale 1000 francs ndax entrée la te entrée bi 1000 francs la xam nga ñu ngi si woo ñëpp képp kuy am du jàmm Diop 2 supporter Diop 2 di bëgg a Diop 2 te Diop 2 jaral la maa ngi lay woo ci fair play xam nga di leen sensibiliser tamit ñu teg ko si yoon respecté li ñu war a def ñu dem signature contrat RV bi nekkaat le 22 incha allah ñu dem suñu borom suturaal ñu moo ñu ndam quoi. nee na soo mi moomoo ko Ndiassé xamuma ko mu kaw la xamuma lan ak lan te moom sax mu kan la. waaw yooyu yëpp amul problème bu ñu si eggee incha allah rabbi bu ñu si eggee ci lay comprendre mënagul comprendre voilà. ku dàq bëre ëpp doole gën a nekk xale yàlla may ndam loolu ñeme nga ko wax yow. amin ku dàq bëre ëpp doole. dàq mobilisé gën a ñeme yàlla na suñu borom may ndam loolu bu dee mooy may ndam de si kàttanu yàlla damay ñëw rek jël dem. moom ñaan na ko de ñaari ñaan yooyu tamit. nañ xool li ci kanam rawuli bët waaw. léegi looy wax promoteur moom Fallou Ndiaye su ma jumal moo la génne sa 6 combats wala 7 yëpp moom moo ko tëgg. non ëpp na 7 kay man 4 combats laa bëri si àll bi 4 combats la ma yeneen promoteur tëgg. si Mournia. sëñ Mor Niang yàlla na ko yàlla yërëm ñu ngi koy ñaanal yërmande yàlla bu baax moom mu tëgg sama 3 combats benn bi jéey. benn bi jéey production bii sa yëpp Fallou moo ko tëgg moom sama père la moom nee naa moom du làmbu Fallou Ndiaye sama diggante ak moom du làmbu ndax mu ngi may jëriñ lépp làmbu comprendre nga mais dafa am ñoo xamante ne nag comprendre ñu di nuyu waa sama père Matar Ndiaye bu baax borom sàkkal wooteel ñoom Sidi ak ñoom Amar waaw di woo rek mafia Diop 2 bi bàyyi ma kenn fépp fu mafia Diop 2 nekk di supporter Diop 2 di bëggee Diop 2 rek Diop 2 mi ngi lay woo si combat bi xam nga surtout sama waa dëkk yaay maa leen nuyu bu baax a baax waa Fouta gépp maa leen nuyu di leen wax nag bandiraɓe Haalpulaar mi salmini fof mi jogii combat mawɗo mine mortin nangam ha tiri mi limmo jelle mawɗo Salla Diaby mi yiɗi combat o hokke mon do ha heewa nuyu naa nag képp kuy pël maa ngi lay woo si laamu di la nuyu waat loolu boo ko déggee mooy maanaam dama am combat sama digganteeg Mortin moom laa amal combat Mor Kankang la tuddee di ñaan yàlla suñu borom may ma ndam ci kawam nag ñu yokku ma ñaan bu baax yokku ma doole soxla naa ñaan voilà boo ko déggee nag muy loolu. loo ko mujjee open presse bi le 17 la incha allah le 17 la open presse le 17 décembre la ñu ngi siy woo ñëpp nag kulukum képp kuy bëggee Diop 2 xam nga di bëggee borom soomi rek ñu ngi lay woo si RV bi Saaka dafa mel dafa am lu mu si bëgg a sànni jox ko mu sànni. Saaka waaw mais defal naa wéef yi ñëw na. Fallou Ndiaye gisaguma ko ba léegi de moo ma jaaxal nee sa waay la ma boole xam nga sa waay moom lëre xamul. fi Diop de moom kañ jox na ko. bëgg dem baal boole juróom-ñaari njëfu ni fa laa joxe bëgg dem. bul loolu wóorul ci yow de. juróom-ñaari njëfu ni war naa ko ba ñëw ni toog. baal boole dina ngande dina am xaalis mais doo am fit. waxu mu toog bàyyi juróom-ñaari njëfu. lamb la rek. lu muy wuti juróom-ñaari njëfu ni. lamb la rek. yaa ko yabal. non lamb la rek lamb moom lu mu laaj dañ koy def de lamb ji nee naa la si kattanu yàlla ak mbaaxam bu jaree ma daan ba pare sedd guy si stade bi dama ko def incha allah. Mor Kankang nanguwul lool de. bañ a yegg si. rendez-vous le 22. lamb ji le 22 incha allah rabbi merci beaucoup tëjee.